buñ ci taxawee dana neex dana lool waaw waaye nag dana guddal dars bi lool waaye danañ la wax na tawhid ji ñuy wax mooy tawhid ji ñuy jàngale nit mën cee werante ak nit ba teg ko ci yoon ba mu xam koy yàlla waaye gi ñuy dund nag kooku ka koy dund ak la muy dund rek kam koy dund rek ko mën a xam mu ne wasa gële ñuy wax nag lil umumi mooy gi matale yun sabu lañ koy askanele waaw kama kaana comme ni mu nekkee lul xusuusi ñeel boo xam ne ak jagle lay doon mooy bi ñuy xam xad intama goog làq nak dégg nga mu ne tawhid ju njëkk ji wa zaakal umum ñaareel gi kama kaana lil xusuus dana ko leeral mu ne wa saaxibul umumi boromuk matale ga maa taxaddama mooy ga nga xam ne jiitaloon nañ ko kalaamuna suñu wax fii ca moom tawhidul umum ja kitaaban ak téere nuzima boo xam ne woyoon nañ ko maayibul qudus la lay wax di umul barahin nga xam ne sanusi moom moo ko woyoon wa huwa moom alazi bi nga xam ne nasarahu wesaroon na ko mooy ba muy wax kalaamuna mu ne nasarahu wesaroon na ko sanusi imam sanusi sibti rasul may sëti yenenti ba sallallahu alayhi wa sallama rabbuna alqudus yonentub suñu borom ma nga xam ne alqudus daa sell nga ne sibti rasul li rabbina mooy sëtub yonentub suñu borom ba alqudusi ma da aji sell salla wa sallama yàlla na dolleeku xéewal ak mucc al ilahi bàyyi ko ci suñu borom wa raadi ak ngërëm alayhi ci moom anhu jëm ci ñun adda kulli aradin feek mbira ngi gaaru lu gaaru mi ngi gaaru lépp lu ñu gaar xam nga al arad mooy comme masalan ñu ne la lii dafa xonq lii dafa ñuul lii dafa njool lii dafa gàtt waaye ndax nit mën na génnee njool ci boppam wala mu génnee gàtt ci boppam ne lii mooy gàtt lii mooy njool lii mooy weex lii mooy ñuul déedéet weex day am rek ci li mu aju nga mën a wax ne lii daa weex ñuul am ci li mu tafu nga mën a wax lii daa ñuul gàtt am ci li mu aju comme noonu léegi nga ne kaas bi kat dafa ñuul dégg nga kon ñuul daa ñëw tafu ci kaas bi doon lu gaaru ñu ne ñuul lii kat daa ñuul wala lii kat dafa weex lan moo weex ñu ne lamp bi dafa weex masalan ñu ne diw sangam kat dafa gàtt wala tabax bi daa gàtt kon gàtt daa ñëw dugg ci biir tabax bi ñu ne kon tabax bi dafa gàtt waaye bu fi tabax bi nekkutoon doon lu gàtt kon gàtt moom du am waaw lu naqari dégg la nag dëgg maarifa nekk loolu nag buñ ko saraaxee dégg nga kon lenn lu nekk rek ñaare day am ci lu mu tafu ñu mën a wax loola te jëmm loola ñu ko misaalal dégg nga du mbir ma nag du mbir ma dégg nga moo tax tawhid doon nañu xaaj wax na la ko mu ne amalesi li nga xam ne nag xawaa làq na ko alxusuus ak jagle fa huwa moom maa naati mooy loolu dana indi bi ci ma aydan ba tey xunaa fii muntaziman muy lu ñu nos muy lu ñu wëy wajadtuhu goog fekk nañ ko xat sana faxul axbaar fóore ya wëy ko maanaam mbind la moo xam ne fekk nañ fóore yu njëkk ya bindoon ko mu ne xat sana faxul axbaar fii ca moom dafa tira ay téere laxa ñeel ko asraarun yu ami sekere mu ne ka cheyqina ni ko suñu sëriñ ba mujaddidil Ghazali ka nga xam ne mujaddid la di imam Ghazali wax naa la téere ba na mu tudd ihya ulumu diin wa ibnu ataillahi ak sëriñ ba ñuy wax ibnu ataillah te bindoon téere ba ñuy wax alxakam moom ibnu ataillah al askandari wax naa la téereem
moom la lay junj sil maali may borom kawe ga wa cheikhna al kunti zil anwar cheikhna al kunti zil anwar moom moo bind junnatul murid dunal marid bi xaqi min rabbil wara muhammad afwan al gawsil wara nga xam ne al gaws la woon ci mbindee fii xutbi raxatil muxtaar nekk koo xam ne si boromik pol la woon di xutbu goo xam ne si ni sallallahu alayhi wa sallam ràngaloon na ko ay garaat moom maxtaar kon kenn ki cheikhna al kunti zil anwar mooy borom junnatul murid al gawsil wara xutbi raxa al muxtaar moom moo nekk borom kawkabul waqaat bu mu nekk cheikh cheydil muxtaar al kunti wa cheikhna al xalifati al muayyadi bil xaqi min rabbil wara al muhammadi ak suñu sëriñ ba nga xam ne daa nekk xalifa bu ñu kattanal ci dëgg gu bàyyee ko ci suñu borom muy muhammad dégg nga moom moo nekk muhammad yadali mu ne wa cheikhna al mufassir al quran muhammad al mansubi li daymaani dégg nga ak ki nga xam ne mooy borom xaatimat tasawuf daymaani wa gayrihim min al mashaiqi ak ñeneen wa gayrihim ak ñeneen min al mashaiq ci sëriñ si al azam ne di way màgg jamaana allahu yàlla nañu yàlla boole bihim ak ñoom yowmal xiyaam keroog yowmal xiyaam lakkinama waaye nag kutubuhum seen téere ya zahida dëdd na ko fiiha ca moom jullu haazal jiil ñu ëpp ci biir génération li tuuli ngir seen ku yàgg li tuuli ngir seen yàgg dégg nga mu mel ni dana baax ñu taxaw foofu bu ñu eggali buntu boobu ndax darsul xalil ilmun kasir kon ñu ngi taxaw lakkinama kutubuhum li tuuli zahida fiha jullu haazal jiili incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullah su ko defee ñu teewlu laajte yi rek bu soobee yàlla